Production présente. waaw salaamaaleykum mbokk internet Gaston Production ñu leen ni di leen ziar comme ni leen koy defalee chaque jour tey nag ñu ngi toog champion bu mag la Thioli Boy Niang 2 borom Pikine Boy Niang ñu ngi leen nuyu. waaw maa ngi lay fay mon frère maa ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp à travers Gaston Production site bi di nuyu sama père Gaston mi nga xam ne tey moom ma invité fii maag Bombardier ñu ndogu si di ko nuyu di nuyu Makan suma xarit suma frère suma doomu ndey di nuyu champion bu ñu ci fekk muy Bombardier mi ñu bokk ak plateau bi di nuyu ñëpp ak ñi ma àndal yëpp di ziar ñëpp di déwénati ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp nag ci koor gi képp koo xam ne mbër nga ñu bokk liggéey bi mun la defee lu metti ñu ngi lay baalu àq boo ñu defee ñu ngi lay baal àq aussi di ñaan suñu boom def ñu woor ak jàmm ñu jeex ak jàmm incha allah woor ak jàmm jeex ak jàmm am na solo te ñu gis la nga ñëw fekk Bombardier toog ndogu waxtaan seen combat dafa taxaw wala mu déwén gaa ngi koy coow suñu combat taxaw na kay taxaw la waaw père Gas moo ko teg moo tëgg combat waaw nan comme taxawal combat yomb na vite fait fii lañ ko taxawalee mais na ajama jeexaat laa bëgg da nga bëgg a jeexaat am jeex nga bëgg a jeexaat dama bëgg bokk ci jeexaat bi foo faree doom delloo fa sab loxo jeexaat dama bëgg a jeex man yàggul ñëppay jeex boobu kay du ko may dara mais bi ñu jigee si loolu nga jëm sa diggante benn combat boo xamante ne bëri na coow sa diggante ak Balla Gaye de gis nañ li fi amoon coow li fi amoon wax jeeg yooyu yëpp ñu jàpp ko le 1er janvier 2023 incha allah ñaan yàlla yóbbu ñu si jàmm may leen wér ak xewal ak jàmm incha allah combat boobu nan nga koy waaj. waaw noonu la comme ni ñu amee habitude di koy waaj rek damay wax ne xam nga moom bu jëf ñëwee rek wax day dem toog xaar te instant yi nii xam nga fi mu toll nii dañoo war a jëf quoi surtout man Boy Niang dama war a gën a jëfaat quoi parce que dafa am fu ñu jugee am fu ñu jëm pare làmb moom xam nga parfois am na foo ci toll nii il faut que nga gën a joobaat quoi gën a liggéeyaat gën a defaruwaat quoi donc foofu lañ toll donc combat bi ñëw na des na mooy le 1er janvier donc dañuy am temps pour liggéey pour defaruwaat bu pas parce que dañoo bëgg incha allah bu ñu ñëwaatee képp koo xam ne suñu soppee nga suñu supporter wala suñu fans nga kontaan quoi bu soobee yàlla kontaan liggéey defaruwaat combat bi des na combat fi nga ko waxee préparé wala ngay dellu France. waaw dinañ génn mais après fii dañuy ñëwaat quoi génn génn fii dañuy yeggale déedéet parce que làmb ji moom xam nga da am looy def fële am looy yeggalee fii donc am nañu yéene liggéey bu baax a baax a baax yokk li ñu war a yokk lépp incha allah defaraat yi ñu war a defaraat yëpp pour suñu boom ma ñun ndam quoi ci combat boobu incha allah ñu gis tamit nga jël adversaire boo xam ne mu ngi jugee si défaite muy bëriwaat le 7 août bi yow tamit nga jugee si def sa digganteeg Tapha Tine te combat bi xam nga fu mu la mën a yóbbu baax waaw xam nga combat moom pour nga gagné ko rek mooy il faut nga xam importance combat donc importance combat bi dama ne ni mun nga nekk supporter Boy Niang wala nga nekk fans Boy Niang wala nga nekk am du jàmm Boy Niang mais gisuma kenn koo xamante ni gën na ma xam importance combat bi quoi parce que xam naa fu may yóbbu aussi donc xam naa ne lu ma mën a may ak lu ma mën a xañ yëpp comme naan donc làmb nag doo xamee li nga war a xam nag après nga nekk sa ruq quoi nekk say liggéey bu baax a baax parce que liggéey rek moo may ndam ci combat boobu quoi incha allah ñu gis ne aussi gars yi li ñuy wax rek gaynde mer la fanaanoo de kan Balla Gaye de Balla mer la fanaano waaw mais loolu moom loolu mbiram la de moom loolu mbiru boppam la rek mais ñun moom xam nga ku xam fi ñu jógee ak fi ñu jëm ak ni ñu nekkee yaakaaru làmb nga xam ne moom kuy mer ba fekk ñu fi rek xam nga dañ lay gën a mer quoi mais làmb moom mi ci karam non Balla moom xam nga c'est que Balla boo gisee ni mënuñu dugg carrément parce que mu dafa am combat bu mu war a bëree te combat bi tamit des na waaye képp ku dund làmb ku xam làmb xam na ni Boy Niang ak Balla xam na du combat bu yomb ci benn côté. du yomb si parce que moom du ma may dara te man du ma may dara. parce que may grand bi dara. parce que grand bi tamit moom du may dara. kon combat boobu combat de feu la ñuy gis. incha allah non loolu moom mooy géej gi am na ndox. combat dëgg la ñuy gis ba pare ku ci nekk dafa am ci loo jugee. te tamit xam nga ku nekk dafa war a am ci loo wan supporter parce que ku ci nekk tamit daa am sa morom fu mu jaar ak yow. ci ay kàddu ak ay wax donc war nga jëflante ak moom war nga liggéeyante sa règlement de compte ak moom bu baax a baax waaw. ñu gis ngeen jëm si combat bi tey ni ñu la gisee ngay wax pare woo pour may waaji dara da nga ñeme waaji wala dafa am foo téye waaj nu mu demee noonu. waaw non du ñeme sax mbër moom mënoo jël avance ba pare da ko ragal quoi. xam nga te moom it champion la def na lu bari ci làmb. làmb moo ñu boole comme noonu la rek ñun ay xale lañu dañu liggéey góorgóorlu ba yegg si fi ñu war a yegg si ba war a bëre ñoom donc ñoom ñoo ñu jiitu ci làmb ñoo ñu mag. donc ñun liy may ndam ci combat boobu nekkul ñuy toog di wax rek. liy may combat boobu ndam mooy ñu liggéey. ñoo def confirmation. suñu boom defal ñu ndam quoi ñu bokk ak suñuy am di jàmm ak suñu soppe waa. gisoon nañ ko tamit ba mu jógee si digganteem ak Bombardier gars yi doon na avant combat mu ni du bëree yow. wax ji jëmoon jëm kaw jëm suuf gars yi ni du bëre Père Gaston yow ku lekk sama avance di nga bëre. tey loolu psychologiquement jàppal woon Boy Niang. non man moom naa la da mbër boo xamante ni man mentalement non dama bien quoi. am na yoo xamante ni mënu may frappé quoi comme naan donc man.
lu ma war a wax laay wax lu ma war a wax lu ma ko wax lu ma war a def laay wax lu ma war a def du ma def foo gisee Boy Niang da nga ko gis ci lu am fula am fayda quoi noonu laay doxee li may nekk xale quoi donc dama xam ne loolu promoteur moo ñu tëgg te moo ñu jox xaalisam te moo tëgg combat am te moo ñu lié quoi donc combat bu amul suñu diggante wala promoteur lié wuñu man du ma toog sax tudd Balla parce que amu droit boobu wala ma koy wax leen quoi contrat moo ñu boole promoteur bi tëgg na combat am toog nañu waxtaan trouver terrain d'entente leen incha allah le 1er janvier la ko jàpp amul benn problème ñun ñu ngi xaar incha allah. mais ñu gis combat dafa teel a relancé wu. keroog dañoo gis jour 27 mars diggante Eumeu Sène ak Bombardier Sa Thiès dëggu. samp ndëndëm yéeg turbine bi fekk fa ñoom Tafa boo jug gars yi boobu yaa ngi taw ñoom Tafa coow jug foofu nga jug taxaw ni nii. mais loolu mooy lan booy. waaw loolu la xam nga làmb la day am làmb loo xam ne làmb coow la quoi day am làmb yoo xam ne noonu la demee. maa ngi woon ci kaw toog xam nga dama toog sori ma woon ak waa Kër Balla yi xam fi ñu toog. Sa Thiès dem na samp ndënd ba pare mu ñëw ci yeeg ci kaw xam nga Pikinois yi yëngal foofu. ñoom tamit ñu jug xam nga wax ma ay kii sànni ma ay kii xam nga rek waxu àddina la doon waxee quoi. ma wan leen ne affaire yi moom xam nga ci kanam la quoi te ñun tamit Pikine lañu dëkk te ay doomu Pikine lañu te xam nga lu tëwul te xam moom dafa yàggul quoi donc nañu may rek xam ne temps bi soreetul léegi ñu tëwul te xam dafa yàgg dafa yàggul waaw waaw donc maanaam li ci kanam la wul bët waaw donc nag xam nga loo xamante ne mi ngi ci kanam jarul ku nekk di jóg di wax ay kii du sa morom ay kii du moo la mën affaire yooyu yëpp yàggul fa buñ jëflantee rek ku nekk dina xam sa morom quoi lan la def ba Sa Thiès taxawee samp ndënd fi waaw loolu tamit lu rafet la parce que Sa Thiès xam nga champion la waaw gannaaw yi ay champion lañu war nañ ko mën a may chance muy Bombardier muy Eumeu Sène yëpp war nañ ko mën a may chance parce que champion la quoi ba pare làmb tamit il faut que ñu may xale yi chance ndax ñoom bu ëllëgee seen carrière bu jeexee am xale yu fi nekk quoi donc comme ni ko Bombardier sànq mi ngi koy wax ci émission bi dafa baax ñoom tamit ñu may booy chance waa te loolu rafet na bu baax da Sa Thiès war nañ ko mën a may chance champion la may ko guy gi may ko keneen ak keneen quoi parce que loolu mooy làmb quoi gis nañ ko tamit diggante ma rek combat bu noo ko gisee waaw combat bu neex la moom combat de génération la combat bu neex la mais combat bi man comme li may wax rek moom laay wax nee naa combat bi kuy daan sa morom ci préparation nga koy daane quoi. maanaam waaw ku néew doole ci combat bi rek moom doo xam li xew sax. waaw ñoom ñaar waaw ku ci sàcc sa morom doole rek tamit day feeñ. donc la combat bi combat préparation la quoi. waaw maanaam 11 mois wala 10 mois yi ñuy wax ni moo ci des. 10 mois intense préparation intense pour jour ba nga ñëw def différence quoi. Balla Gaye 2 Gris Bordeaux noo ko gisee. waaw combat bu neex la ba pare combat dangereux nag. waaw combat dangereux parce que combat boo xam ne la ñaari mbër yi am na ci luñ jógee. Gris ba mu bëree ak Balla ba léegi bëree waatul. donc war na renoncer ak victoire. Faar soxla nañ ko moom aussi soxla na ko pour carrière am. Balla aussi gis nga ci lu mu jógee moom Bombardier donc moom tamit ay supporters am ñu koy xaar ak victoire ak combat yi mu war a jëm. donc combat la boo xamante ni combat dangereux quoi combat la mais combat dangereux ci ñaari mbër yëpp. donc nag li ci am solo rek mooy ñoom it incha allah ñu waaj ko rek. ku nekk def fulaak fayda parce que seen carrière tamit combat bi da ci joué quoi. donc am na solo trop quoi. ana Malaw. Malaw mi ngi fi Malaw Pikine mi ngi fi Malaw Boy Niang Malaw Wally Seck. mi ngi fi waaw. gis nañu si entraînement yi da nga koy dugal si école. waaw Malaw noonu la mel nag moom de nature dafa bëgg entraînement. moom fu ñu doon dem entraînement diin yeeg géej fu nekk day dem moom salle musculation daal si bu ñu yëkkati diis yi moom dañ koy bàyyi ñun mais yeneen daa bëgg géej daa bëgg diin daa bëgg entraînement quoi loolu moom passion am la quoi. lan ngay tàggatoo mbokk internet Gaston Production yi. waaw di leen ziar di nuyu Sénégal nuyu monde entier bi yëpp di nuyu waa diaspora bi yëpp di nuyu am di jàmm yeeg yëpp di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. di nuyu ñi ma àndal yëpp. muy suma frère macha allah ak ñoom Dégol Tafa Kañi ñoom Assane gars yi ma àndal yëpp Papa Dia. maa leen nuyu di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay di nuyu waa diaspora bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci Instagram bi di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay comme dañ ci kontaan bu baax baytal doo jaw fara bari na lamb diaspora deef gars yooyu noonu parce que comme li ma wax léegi ci Instagram course Bakary waaw kooku suma xarit la borom baax la quoi Fadam tout donc ñooñu dañ leen remercier ci lamb parce que dañ nekk ci diaspora bi seen liggéey metti seen passe-temps metti ñu war a am njaboot am famille mais lu mu gàtt dañuy am benn temps boo xam dañ koy jox làmb quoi ne ci Instagram bi di décortiquer làmb di waxtaan làmb xool liy defal làmb quoi te loolu rafet na bu baax maa leen ciy féliciter di leen ci encourager di leen ziar bu baax di leen wax ne ñu ngi leen di seetaan ñu leen bàyyi xel bu baax incha allah jërëjëf Boy Niang kon ñu mbokk yi Boy Niang la woon cappaacoli de Pikine doomu Pikine bi di gërëm bu baax naar bi nekkoon ci ginnaaw di gërëm bu baax aussi sama copain Malaw Pikine maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ak Tafa moom sama grand sama leneen la ko du ma ko sax tudd mooy di gërëm waa live bi aussi comme ni mu ko waxee ñoom Baytol Do Jaw Fara gars yi Serigne Ndiour ñu leen nuyu bu baax di leen gërëm di leen jox dig daje suba incha allah jaajëf gars yi. Production présente.